ki nga xam ne bor da ko sonal amul lu mu ko fayee moo nga jaay matériel ngir fay bor moo ngay abbu nit ngir fatt buntu ngir xam nga nit ñaa ngi koy def barki demoo njaay am na ko ma woo wallahi wal kitaab yàlla xam na ko nga xam ne bàyyam da koo jox magasin yu bari muy liggéey mu dem ba magasin ba daanu banque di ko topp ci 100 et quelques millions xaritam la abu 100 millions fay ko ngir desee kee bor képp koo xam ne yaa ngi situation yooyu rek na la leer ne boo defee lii suñu borom dees na la tàggatal xeetu rawaan goo xam ne mboolem xeetu jafe-jafe yooyu nga doon dund di nga ci génn. bu fekkee da ngaa bari ay bor ba bari sens interdit fenn mënoo jaar fenn nga xam ne yow sa ngor moytu la yow ngay romb nit ki ndax lan da nga ko yoree bor lu bor bi bari ci sa ndodd maa ngi lay wax loo xam ne suñu borom moo lay tàggatal koo xam ne bor boobu moom ala kul xaal ak lu bor ba borom moom dana faju ci lu gaaw a yàlla xam na ko ndimbalu yàlla mooy jàppale doomu aadama bi orienté ko ba mu dak ci vidéo bi ma xam ne kii suñu borom moo ko nar a tàggat ak bor moo ko nar a tàggal ak bor moo xam képp koo xam ne jot nga vidéo bi suñu borom dana la génn ci mboolem xeeti situation yoo xam ne rek bor la woon na bor bi doon milliard ba bor bi doon lu ko jege bor bi lu mu boroo boo ko si kere suñu borom tàggatal ku la génn ci situation yooyu nee na lan xaalis du yàlla suñu borom mooy jëkk moo lay fekk fi nga toog jox la ko dafa am lu ñuy tuddee rawaan nga xam ne ponkal lay doon suñu borom moo koy tegtal ci sa jëmm ndax lan li nga si kar day jàpp rawaan yàlla koy tegtal boole ko yow mu ñëw génn la ci mboolem xeeti situation yooyu lu mel noonu laa lay jox nii moo tax fi mu toll nii nit ñaa ngi bor yoo xam ne kenn xamut nu mu toll magasin yaa ngi daanu liggéey yaa ngi yàqu nit ñaa ngi jaay seen matériel ngir fay bor surtout jigéen ñi moo tax ku yàlla tàggatal ba ko jot ci vidéo bi da ngay tàggoog mboolem xeeti jafe teg ca la ca neex mooy doo manqué alal wallahi wal kitaab yàlla xam na ko boo ma soxlaa ci seet gu leer baa nga soxla ma ci listixaara soxla sa tabihan ak sa xuddaam ak sa rawaan mboolem jafe-jafe joo doon dund seet gi da koy génne seet googu 10 000 francs lay doon boo ci soxlaa da ngay woote ci 77 719 04 15 baa nga woote ci 78 112 02 02 boo ci wootee dees na la wax lu leer bu soobay kun faykoon mbokk mi lii ma lay jox bu la yittee ba nga bëgg koo jariñoo na nga dugg ci biir compte bi nga bës pilis bi gën koo gàtt na nga jël vidéo bi partagé ko juróomi personne nga dugg ci commentaire julli ci sangu-sangu yi di sallallahu ala Muhammad boo ko defee lépp loo bëgg suñu borom defal la ko maa ngi ne ñaan boo ko defee lépp loo duggate suñu borom yàlla na la ko suñu borom defal ba Xaadim Mustafa ki nga xam ne bor da ko sonal amul lu mu ko fayee moo nga jaay matériel ngir fay bor moo ngay abbu nit ngir fatt buntu ngir xam nga nit ñaa ngi koy def barki demoo njaay am na ko ma woo wallahi wal kitaab yàlla xam na ko nga xam ne bàyyam da koo jox magasin yu bari muy liggéey mu dem ba magasin ba daanu banque di ko topp ci 100 et quelques millions xaritam la abu 100 millions fay ko ngir desee kee bor képp koo xam ne yaa ngi situation yooyu rek na la leer ne boo defee lii suñu borom dees na la tàggatal xeetu rawaan goo xam ne mboolem xeetu jafe-jafe yooyu nga doon dund di nga ci génn looy def ginnaaw ñaari rakkaxa yoo xam ne loo ci naafila baax na da ngay sikkar li ilaafi qurayshin ilaafihim rahlata sitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juuhin wa amanahum min xawfin 70 fois mbooloom xeetu wutukaayu xaalis yi nee naa leen lii ilaafi qurayshin appuyage la ci weddi ko 70 fois boo noppee nga teg ci tur yàlla yi ma la jox yaa fataahu yaa wahaabu yaa baasitu yaa qaniyu yaa muxni yaa razaqu 79 fois nga koy wérd moom baa di ni ma ko teglee noonu nga koy teglee ba mat li mu 79 fois boo noppee na nga tàllal loxo sa borom mboolem xeetu gàllankoor woo xam ne wu tar la woon woo xam ne sa doomu aadama nga ko séqal na nga ko ñaan sama borom aajo boobu buy daanu faaw suñu borom yebal soldaar yu jëflante ak yow képp ku ko def lépp loo duggati yàlla na la suñu borom defal tawfeex bu la intéressé rek partagé ko commentaire ci rasulullahi abonné ci compte bi boo ko defee lépp loo duggati yàlla na la suñu borom defal tawfeex daxwaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salaam wa axiru daxwaahum an alhamdulillah